ndax way juróom bu góor di Alaaji Baye Mor Sylla li ma ànd ak moom dem Touba mënu ma ko wàññi loolu mënu ma ko wax ci rajo d'ailleurs son dernier voyage sur Touba Pa Mor Sylla dama ko wax ci olof yi leer nañ tukki bi mu mujjee def Touba maa ngi moom man ak moom mi ñoo ko ànd samedi la ma gunge ko ba ci xay gi mu am sax lu mu fàtte ci man du ma ko tudd dimanche lundi ma dem Warang ñu wax ma wàcc na liggéey tu as vu mu nekkoon sama wéjur donc comme ñun ñoo bokk loolu te dañ ne sëriñ bee ko fal muy ñaari doomi Baye Mor yu sëriñ Saliou bokk jaboote benn doom ji di doomu deret ji nuppi na jox beneen doom bi doom le fils spirituel de Serigne Mor mu yor rek Sénégal jëm kanam. Sénégal jëm kanam loolu daal laa koy wax waaw na jël nit ña mu yor daal versé ma ko te gunge ma. xëy na mi ngi lay dégg te dina ko seetaan su boobaa rek mu dem ba ci biir mu ni léegi xoolal maa bokkoon bokkatuma. ndax sama rakk mi ngi fi donc nous sommes presque dëgg la nous sommes presque au terme de l'émission léegi en 30 secondes. bu fekkoon dañ lay jox la baguette magique. pour nga am looy soppi ci Sénégal. lay commencé. ak mu am looy soppi ci diwaanu Mbour. loo may wax. waaw bu dee ci Sénégal mooy ñu bañ a wax ne ñëpp a yem ba àddunay tukki ñëpp duñu yem fleurs yi sax yemuñu dañoo wuute ay couleur am yu xari di lekk ak yu ñu du lekk am yoo xam boo ko lekkee faatu am yoo xam boo ko lekkee buñ la ko xontee nga gën a màgg. kon société boo gis muy dox rek dañoo hiérarchiser valeurs yi. am na ay valeurs universelles mais am na ay valeurs yoo xam ne dëkk ba moo ko moomal boppam te valeurs yi nag tollawuñ waaye bu ñu demee ci dëkk ba nga xam ne théâtre kat yi lépp lu bon ak lu ñaaw lu ñuy def ci télé dañuy jël mbaxane ya kilifa ya na ci réew ma di sol ñu koy sol di def seen yu bon moo doon changer dara Sénégal loolu lay njëkk a doon parce que tey doo gis sax ci beneen fànn wa ba ci film tubaab yi gën a doy waar ñuy jël mbaxane mi pap bi di sol di ko defee yenn yi duñ ko def fii rek ngay gis ñu jël mbaxane noir blanc bu Serigne Mountakha wala ñu jël bonnet face bu Serigne Babacar radiyallahu taala anhu di ko théâtre di kolu suñu kilifa yi di pàkkar ñi ci télé beeg nangam c'est-à-dire dëkk bi léegi dañ ko def dëkku caaxaankat dëkku farceur te pour nga siiw pour ñu considérer la foog nga def yëfu dof c'est-à-dire loolu laay njëkk a changé bu dee ci biir Mbour ci élection yi ñuy jëm mooy ñu xam ne yàlla noppi na ki war a yore dëkk bii di Mbour suñu borom noppi na ci te ñun ñëpp ñu xam ne ay nawle lañ kenn bañ a saaga kenn bañ a xas kenn man moom loolu laa bind sama profession de poids du ma saaga du ma tontu ku ma saaga baal naa la. lu sa bac. lu sa bac. un nouvel élan pour Mbour. un nouvel élan pour Mbour et je demande aux Mbourois de prendre le pouvoir waaw je ne répondrai ni aux insultes ni à l'anathème. waaw kii daal benn creuset la bu ma samp pour ñëpp ñi nga xam ne ay nit yu baax lañ bëgg jëmale Mbour kanam ak Sénégal ñu xam ne am nañ seen cadre bien vrai que nag doomi mag laa maa ngi juddoo Tefes sama yaay juddoo Tefes sama yaay wax naa ko sànq 1948 la juddu di ko ñaanam yàggu fi ànd ak wér Mbay Siis Mbisaan mi ko jur Mbour la juddoo ma xam lu bëri Mbour mu wax ma tamit lu bëree bëri ndax lébu noonu lay def seen doom dañ lay jox lu bëri ne la nag defal bu dee jigéen ñu ne fasal si sa lafu sër loolu mooy pour bu la nit waxee nangam du dëgg mais bu fekkee ci man mii rek la dépendre moom lu may wax baal naa la ko ndax nag bi ñu fi juddoo léegi yàggul te wax dëgg yàlla lu ñu fi mën a xase moom macha allah loolu bokk na ci ay valeurs yi war a mën a tax ñii jiite ndax boo xoolee fu ci mel ni que France ak yu ni mel am na fa ay kilifa yu amul lépp ci ay capacité intellectuelle xam-xam pour war a mën a diriger mais lenn ci gàkk-gàkk ci seen passé ci démb ci côté ay valeurs wala ci côté ay comportement xaw na leen a xaw a tilimal yooyu itam aussi je crois que am na solo trop ci ñi war a jiite waaw garab bu la sutul du la mat ker waaw nit ki boo ko xam-xam rek doyul déedéet xaalis bi tam doyul rek déedéet boo xoolee ci taarix rek mais Iblis rek kenn ku ko xam-xam amul kenn ëpp xam-xam donc bëri na mën nañ la limal si taarixu islam ñoo xam ne xam-xam bañ amoon jéggi na dayoo lenn rek la nit mën a am te dee su ko booleeg moom duma bés mu yar ak teggin lu dul yar ak teggin mooy comportement yi ngay wax jub nit mës na koo am ci taarix ñu boole ko ak loolu dóor ba mu tëdd alal lañ doon jaay xoole fi mu mujj doole la doon jaay xoole fi mu mujj mais yar ak teggin la doon jaay xool ko fi muy mujj ba àddunay tukki doo ko dégg
donc ñi war a yor réew mi ëllëg électeurs yi toujours nañuy xool ci loolu lu am solo la waaw. muy critères yi donc émission bi jeex na man nag xëy na peut-être su ma démarré woon ak émission bi wax lii may waaj a wax su boobaa dañuy wax ni xëy na ku nekk nga fi dalal waaye tey am na noo waxee nu uute ak na nga waxee ca keneen c'est parce que je veux être benn nit benn gis-gis ak benn vision ci ñëpp laa war a am mais nag am na ay relations yu particulières ak jëmm ji toog yéene ji nga xamante ni moom la am ci am lu mu bëgg ci Mbour waxtaan nañ ci léegi mu def fukki at. ci émission bu ma doon def Rendo ci wàllu éducation ñu tuddee ko école à la une ñu waxtaan ci émission bi neex ma di ko gunge ba nit ñi demee ba toll fi nga xamante ni foofu la Auchan nekk léegi mu taxaw wax ma kàddu yi ni ma bu yàlla dogalee ñu dem ba ci kanam am na nu muy demee noo xamante ni la gën ca la war a doxal Mbour yaakaar naa ne que ci man lay jóge mu nekk loo xam boo ma ko waxee mën naa laa wax yére ba nga soloon mën naa laa wax circonstance ba wax la bis ba ak heure ba je crois que yaa ngi koy fàttali waaw mais nañu bàyyi noonu. ok non mënuñu bañ a toog fii liggéey suñu liggéey professionnellement mais en tant que nit aussi li ñu seq je pense que j'ai essayé autant que faire se peut d'être professionnel pour def sama liggéey mais li ñu seq leen laa la mën a wax éducation nationale ak fii njàng mi toll bu ma ko président joxoon suba 4 ans ma jubanti ko 2 premières années yi ñu gis ne commencé naa tegu ci raay ñaari si des ñu gis ko mu mal na mu war a loolu dañ koy defal émission à part mais man sama bopp au-delà de Mbour mais fii xam nga boo amul yaram am oto am kii di wax di toilette xam nga man toilette foog may dem fenn rek pour def ko waaw man jiin laay sol tamit def samay carax ne ci tali bi dafa ëmbl il est très modeste li ma bëgg a wax la bëggul ma wax ko moo tax mu di ko wax mais mënoo ma ko très wax suma grand la ci idée ak vision yu ñu am ci suñu liggéey depuis belle lurette amuñ ci dara lu ñuy def fu kenn yëgul duñ ci waxtaan il a toujours été un grand frère pour moi il a toujours été un mentor pour moi nekk koo xamante ni nii dafa am rigueur ci man du ma baal dara su ma toogee ba càgg mu ni ma soo ma déggul rek c'est parce que gis naa ne que jub na c'est parce que may naa ko loolu ci moom te loolu moom moo ko mérité ci man donc loolu sama diggante ak moom personnellement la ma ciy profité di la ñaanal yàlla sàmm la aar la suturaal la donc di kontaan ci moom aussi di kontaan ci Omar Ndiaye ma nekkoon ci régie ba di kontaan aussi ci suñu téléspectateurs ak internautes yi nga xam ñu ngi doon seetaan mu nekkoon seen deuxième numéro émission des mots et des mots avec Didier Mo ñu amoon mbékkee di dalal tey jii monsieur Dame Seck nekk inspecteur de l'éducation waaye itam nekk candidat à la mairie de Mbour di leen jox dig daje incha allah du yàggati dara rek ci beneen candidat wala ci beneen gan bu nekk boo xamante ni mi ngi ci diwaanu Mbour di leen jaajëfal baax a baax ci seetaan bi ak déglu bi ba beneen yoon incha allah